nuyu Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te wér di ko ñaanal kilifa diine ci réew mi yëpp di am naqar nag boo xamante ni démb yeewoo nañ ko muy ancien ministre des finances Moustapha Ba mi nga xam dafa wàcc liggéey ñu ngi koy jaal Sénégal yëpp. caméra di ko jaal mboolem jullit Sénégal yi mais di ko jaal tamit waa Nioro ndax tamit xaw nañoo mat ci moom seere ndax 2 ans yi ñu nekkandoo ko Assemblée nationale am na jege ñaale boo xamante ni yàlla boole woon nañu ko ci plaidé boo xam ne dañ ko plaidé woon lu jëm ci wàllu université Touba bi mbir mu yitteeloon ko mu woo ñu téléphone ñu waxtaan diggante booba ak léegi parce que mën naa ne la doom la ma jàpp woon ma jàpp ko bàyyi kon ku mel noonu bu faatoo may def interview dinaa tàmbali jaale ko fa muy nit ku baax nit ku laabir ci xam-xam da nga koy posé question sax demeewul noonu mu jubbantil la ko rafetalal la ko ba pare door laa tontu muy nit ku laabir ci xam-xam kon dañ koy ñaanal yàlla fi mu jëm dàqal ko fi mu jóge ndax Sénégal yëpp liñ seere ci moom mooy nit ku baax la Sénégal yëpp liñ seere ci moom mooy borom xam-xam la kon bu ko pertee may def interview bala maa tàmbali dinaa ko jaale woon dinaa ko jaale waa Nioro di ko jaale waa Sénégal yëpp di ko jaale nag waa kër Maba Diakhou Ba ndax surtout Maba Diakhou Ba la woon ndax barki démb rek bi may dem Porokhane di siyaare ci sëñ Bass Porokhane mi ngi naan ma fii ma la jox terrain fii laa ko jox terrain ci wet gi kon day wan ne kooku amoonte naag jege ñaale kilifa diine yëpp kon foofu la ñu tàmbali daal di am naqar ak tiis bu mag a mag a mag ci génn àdduna Moustapha Ba moom bu ma doon def jàngat nag ba may wax jàngat bu positif laa ciy def ndax lii dëgg te dëgg mooy bu fekkente ni dañuy wax dëgg te yàlla tax rek day mel ne benn coalition moo am ci département Mbacké muy coalition Pastef ndax bi campagne bi démarré ba léegi nag su ma juumagul defagul nañ 6 communes yi boo ci boolee commune bu Mbacké ak yenn visite proximité yi ñu def biir Touba doo dajante kenn koo xamante ni day laaj baatu askan wi kon loolu li muy signifié mooy ñoom ñi nga xamante ni ñu ngi ci yeneen liste yi amuñ fit dem ci askan wi ndax ku ci nekk xam nañ la nga fa nga jaar ak ñoom xam nañ fi nga jaar ak ñoom kon bu dee loolu am na ñun li ñu mën a wax mooy jàngat bilan bu positif laa ciy def di sant ak gërëm nag comité électoral yi nga xam ne taxawal nañ ko ndax en général Sénégal li ñu fi daan gis mooy buñ ne élection jub si na ñu ngi taxawal ay comité électoral ñëpp ñëw dugg si bu liggéey ba jotee ñëpp croiser le bras ñenn rek ñëw comité électoral yi Pastef taxawal ren parce que daay bu ñu ñëwee suñu kër duñ jaar kiisee sax def ay dernière réunion mais teewul waa comité électoral ba ña nga fa def seen réunion moo tax tey liggéey bu am solo bi ñu di ko liggéey kon buñ dee jàngat liggéey bu positif lañ ci jàngat. xam nga ñun am nañ expérience parlementaire ndax dama naan 2 ans yi ñu def assemblée nationale day weccu 12 ans yu ñeneen ñi daan def assemblée nationale ndax day 2 ans yoo xamante ni parce que pratique parlementaire yëpp def nañ ko waaw day 2 ans yoo xamante ni pratique parlementaire yëpp def nañ ko leen bu dee am na lu ñu fa fekkul leen lañ fekkul mooy fu ñuy sumbee mbalaanu kiraa yu député mais lépp ay motion de censure fekk nañ ko fa ay loi d'urgence yëpp fekk nañ ko fa kon xam nañ bu baax a baax ñun lan mooy rôle lu député tey jii bu ñu yóbbuwaatee assemblée nationale mën nañoo gëmm sax di xam lan mooy rôle lu député beneen bi ci toppaat tamit yow monde rural bi xam nga ko xam naa ko ndax 2017 ba léegi yaa ngi ñuy couvrir suñuy action politique fu ne ànd nañ fi ci commune yi Sénégal yi commune département bi mais fu ne ànd nañ fi ci village yi Touba yi doléance yi Touba doléance yi département Mbacké boo ko doon tënk ñeent doléance koy wax ñeent mooy amuñu bërëb bu fajukaay amuñu yoon yu baax ndaw ñu amuñu liggéey amuñu ndox muñ naan loolu mooy doléance su département bi yëpp waaw mooy commune yi nga xamante ni ñoo xëttaloog Touba amul benn commune boo xam ne da nga fay bëgg a dem dugg taal sa oto jaar ci tali ba egg ci dëkk ba bëriwu ci bu ci amee it bëriwu ci mënul ñaari ñett beneen bi dëkk bu ko ci am boo eggee ba ci biir dëkk ba amut ay yoon yoo xam ne dafa dugg ci village yi da nga ciy gis commune boo xamante ni dans le 36 village la boot ñeenti village ñoo ci am courant da nga gis commune boo xam ne dañ naan la fii li fi yeewu ëpp na 2000 personnes benn poste de santé la ñu am kon doléance yi moom benn la pour xam nga li ci gën a fës te démb rek ku seetaan Cheikh Tidiane Dièye di nga gis ne wax na ci wax yu am solo mooy autoroute de l'eau boobu nga xamante ni lancé nañ ko ba appel d'offre bi ki ko gagné fësal nañ ko ñu ngi xool dernier réglage yi ñu war a def ak aspect technique bi nga xam ne war na ko suivre autoroute de l'eau boobu pour man saafaram ëpp na ci rek régler problème mu ndoxu Touba mais dama naan régler problème mu ndoxu département bi yëpp ba pare nag di ci créer emploi ndax autoroute de l'eau bi du caagi ne régler ndox rek moo koy tax a jóg mais dañ ci prévoir mbayum noor fépp fu mu jaar dañ fi def ay maraîchage kon jàpp naa ne projet bi suuraale na it leneen li nga waxaat mooy emploi ndax ku ci nekk gis na ministère bi nga xamante ni moo yor wàllu commerce ak industrie bi mujjee ñëw Touba di université kaay lekk fi boobu nekk ca Palais Ndiouga bi mooy bu taxaarim ke ubbi woon ko nee na diir bu néew président Bassirou Diomaye li mu ko jox ndigal mooy na créer ay zone industrie zone industrie yooyu bu koy créer na ci bàyyi xel Touba ndax li ma koy faral di waxe Touba buñ nee mooy dëkk bi gën a peuplé Sénégal département Mbacké Touba moo tax
te Touba bu peuplé gannaaw yàlla ndaw ñi dañ fee bëri te ndaw ñooñu 90% ci ñoom jàppuñ dara kon il faut que ñu teel leen a xool nu ñu leen kaasee ci formation te yàlla baax na it bañ jëlee suñu doom jox ko mu jiite formation professionnelle muy Lamine Bara ONFP kon jàpp naa ne côté boobu moom projet bi sóoraale na ko te dañ ci bàyyi xel bu baax a baax parce que engagement lañ ci jël ay promesse engagement daf ko gën a wóor man dama ko wax barki dem Kéré Mbaye ma ne El Malick Ndiaye sama xarit la sama doomu nday la jaar nañ fu ne waaye buy indi bit si Assemblée nationale ministre infrastructure buy ñëw Assemblée nationale dinaa ko laaj yan seen budget bi lan ngeen ci prévoir pour tëli nindi Kéré Mbaye bi d'abord lan ngeen ci prévoir pour tëli nindi Touba Bogo bi ak monde rural bépp rawati nag fi nga xamante ni moo gën a urgence xamante ni tey jii kenn mënu faa dem ñun campagne bi ñu tàmbalee dem nañ fa ñaari yoon ndax fa lañ ubbee suñu campagne démb demaan nañ fa ndax démb dañu doon monté li ñetti villages yi desoon Sadio muy Banal ak Ngaraaf ak yeneen dëkk yi kon dëkk yooyu bu fekkente ni sax apprendre moo fa amoon sax mu xaw a tare mais tey jii yoon yi ndox yu yàq na ko kon loolu lu mënul xaar la rawati nag suñu candidat 2022 demoon na fa PM président Ousmane Sonko 2022 demoon na Sadio ba mu fa demee gis na yoon yi ni mu mel jamono yooyu la waxoon ne bu ñu amee majorité dina fexe bañ dugal ko ci budget bi ñu prévoir ko ku ci nekk xam ne 2 ans yi nekk député assemblée nationale ministre bu fa mos a ñëw posé na ay question ci tali Sadio tey bi kon li ñu wax ñun bu fekkee dañoo nekk ci ab régime boobu ñu xeex bañ jot ci nguur gi loolu du càggan ne dañuy favoriser Sadio du càggan dañuy jox Sadio lu moomul mais dañuy jubbanti jubbanti Sadio ci Sénégal la bokk nekk 3e commune bi ëpp popularité ci département Mbacké ay doomu aadama dafay yeewoo ñu war a am droit ci yoon bu baax kon loolu li ñuy wax mooy El Malick budget bi lan ngeen ci prévoir bu fekkee ni waxut lu leer dañ naan budget boobu dañ ko voté te du man rek dinaa ci convaincre député département Mbacké yëpp rawatina nag bu premier ministre keroog bi ñu demee di rencontrer maire yi fàttaliwaat na tali boobu ne bu soobee yàlla jël nañ engagement wax na ko ministre infrastructure lu ci mën a njëkk ñëw nañ ci prévoir kon dama naan Sadio na seen xel bi tali boobu dinañ ko def boo déggee président de la république son excellence Bassirou Diomaye Faye bi mu njëkkee ñëw Touba xëy mooy première visite am ca kanam xalif bi Cheikh Mamadou Mountakha avant xalif bi di wax ak moom moo njëkk a wax bi mu waxee moom ginnaaw bi nga ko santee gërëm ko ci taxawaay bu rafet bi am ci réew mi ak ñaan yi nga xamante ni ñaan na ko ci réew mi ba li ñëpp doon tiit ne réew mi dina jëm ci guerre civile arme bi dina jël ci nguur gi ñu dem élection ci jàmm génn ci jàmm ginnaaw bi nga ko ñaanalee ci taxawaay bu rafet bi am daf ne ko Touba dafa am solo ci projet bi dafa ñoo taxaw daf ñoo jàppale kon li ñu mën a delloo Touba njukkal mooy problème yi Touba am ñu tenir ko en compte problème yooyu ñaar moo ci gën a fees mooy problème mu ndox mu nit ñi naan ak problème mu assainissement loolu nag état bi dinañ ko jël en charge dinañ ci def liñ mën ak liñ mënul ñëpp xam nañ nag dañoo ñëw ci tasanteeg nawet bi di dugg si ñu ko Cheikh Tidiane Dièye doon waxee nit ñi di ko defar nawet bi suñu nawet bi ñëpp xam ne nawetu yàlla suñu borom la mais li wóor bu wér mooy bu waxee loolu day joxe ne ñoom bu fekkoon ni état bi fi nekkoon la ñu waroon def nañ ko ak liñ ne def nañ ko ci ay milliards ci assainissement Touba def nañ ko ñun buñ ñëwee dinañ fekk ay dégâts mais duñ fekk dégâts yu mel nii foofu la Cheikh Tidiane doon waxee kon nag jàpp naa ne nawet bi li ñu mënoon rek mooy ànd ak population bi fu inondation amee buñ geesoo ñu gis ñu jàppale leen ci ay secours ak yu mel noonu mais nag bu déwén bu nawet bi jeexee ñu def ay plan yu wér a wér def études yu wér a wér xool lan mooy problème bi bu jëree ñu def ay zone yoo xamante ni comme ni ko Cheikh Mamadou Mountakha lancé ne pare na pour def ay kër wàllu yu sans kër comme ay logement loolu li may wax barki dem wax naa ko ministre Moussa Balla Fafana loolu xalif bi war naa am idée bi war na ko wax mais ministre bi nga xam ne moo yor wàllu logement yi war naa xam ne Touba ci Sénégal la bokk ndax bu fi état bi fi jógee ne am na yéene def 100 000 logements ci Sénégal 100 000 logements bi lan la ci Touba bénéfice kon jàpp naa ne loolu il faut que ministre boobu it ku ci mel ne Moussa Balla Fafana mooy urbanisme ak logement mu ñëw jàppale ci xalif bi ñu xool nan lañ ko mën a defee mais daal assainissement Touba loolu yitte président de la république te mën naan la weesu na assainissement bi rek boo xoolee conseil des ministres su ma jumul ci weer yi ñu génn di nga gis ne boo eggee ci boo liiree communiqué conseil des ministres bi di nga ko ci gis fee mooy wan ne Touba yaram mag la foo laal day métti li ci ko mën a saafara nga xamante ni mooy tax problème yi Touba ñu génn ci définitivement mooy programme spécial moom ngay li wóor bu wóor mooy bu ñu génnee ci assemblée nationale bii Sénégal yëpp dinañ xam ne ñii li ñu doon wax dara du ci dëgg xaalis bi dañ ko jël damm ko ci seen poche ndax man yàgg naa wax ne liñ ne def nañ ko ci ay milliards buñ ko jëndee woon ay serviette lal ko ci dëkk bi du amati ndox ndax nag mënuñ ne def nañ fi ay milliards tey jii bu tawee mënoo jaar fenn ba dugg ci biir jumaay Touba loolu buñ ko audité wul mu leer ñu xam xaalis bi fan la dugg ñun jërëtul ñu yor ab réew. honorable ginnaaw alternance bi nga xam ne moo indi le président Diomaye au pouvoir bi ngeen wootee rupture gis nañ ne ni ci lu yàggul dara ci juróom-ñetti weer ci ginnaaw maire yi nga xam ne ñoo def mouvance jëm ci parti Pastef ñu àndoon nag kujje gi doon leen xeex ñu àndoon ak ñi yoroon pouvoir bi doon leen xeex tey bu ngeen wuluwaatee ñooñu ñëw tàllal leen loxo est-ce que du indi jeexi jaaxa ci kanam askan est-ce que du dundalaat li fi nekkoon. xam nga sëñ Mbacke dama jàpp ne da ngaa suivre parcours Pastef wala suivre parcours leader du Pastef muy président Ousmane Sonko. moom li mu yàgg mos a wax mooy projet lañ yor bu fekkoon ne dañoo doyloo ne Pastef ñi ko sos ak ñi ko fondé
ak ñu ko taxawal rek ñoo ciy nekk heure bi parti bi du yegg fi mu yegg si kon li mu mën wax mooy ba ci président Macky Sall sax bu jàppee ne projet bi gis na ci boppam jàpp ne réew moo ko tax a jóg mu bàyyi lam nekkoon ñëw tàllal nañ ko loxo ñun lii lañ mës a woote surtout maanaam maire boo xamante ni ab goxam moo ko fal mu jàpp ne moom wërta contre état dafa war a ànd ak état liggéey kooku bu ñu tàllalee loxo ñaari loxo lañ koy tàllal tattafa ko ne ko dañu ànd ñu liggéey mais li wóor ba wóor mooy président Ousmane Sonko comme ciy recevoir ndax maire yooyu nga tudd man maa jàpp seen loxo yóbbu leen audience ba la fa xew lépp témoin éclair laa ci kon li ci nekk te muy dëgg mooy président Ousmane Sonko discours vérité leen tenir discours la boo xamante ni kaay leen ñu ànd liggéey réew mi leen wax andi woon nga ko war a défendre ba mu jeex tàkk mais nag passé bi dugg ci ay vie personnelle doo ko def boo fa demee ci Ousmane Sonko it boo génnee gone yi vaar la ne kii murtawul suñu projet ñu gis la ci réseaux sociaux yi nga am cax woo cax nga ne Ceddo moom gën a doomu soxna te yow nga nekk ñaari wàll yëpp ana loo bëgg a wax sénégalais yi xam nga sëñ Mbàkke nag yow dégluwoo loolu xam nga nag nit wax ba eggal nga dagg ci 25 secondes di jël ci la neex dafa yomb xam man waxuma koo xamante ni jàngul taarixul islam jàngul wax yonente bi man waxi yonente bi laa nettali yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ki gën ci yéen bi ngeen tuubagul bu ngeen tuuba it moo leen di gën loolu wax yonente bi la du samay wax waaw ku ci nekk xam na ne ba may wax loolu li ma ciy jublu mooy Ceddo bu tuub dugg ci l'islam du bokk ak ki nga xamante ni ndax yooyu wax yonente bi la exemple bi ma lay jox rek ku ci mel ni Abou Soufiane ñëpp ñi jàng taarixul islam xam nañ ci dara ay jamono demoon na toll foo xamante ni lim amoon yéene mooy bu gisee yonente bi tàggale boppam ak baatam jamono yooyu mu tukki dem dëkk bu ñuy wax Misra tasante yonent bi sallallahu alayhi wasallam yóbbu fa ab lettre di waar buur ba bi buur bi liiree lettre pare lim laaj mooy ndax am na ko xam kii fi yónnee lettre bi ñu ne ko am na ay mbokk mi fi ñëw di commerce wala dara mooy nañ ma leen wool Abou Soufiane bi ñu ñëwee buur bi di ko laaj ne ko fi yónnee lettre bi ndax xam nga ci moom dara ab juddoom nu mel foofu dana ko ñu fi gën a judd ci la bokk kon Ceddo li muy signifié foofu mooy lu mu la bañ buñ ko laajee ci yow li muy wax mooy dëgg biñ ko laajee ndax daana kii fi yónnee lettre bi ndax xamoon nga ci moom lu njëkk muy woote li ndax ab fenkat la woon mu ne musul fen ci àdduna ñun sax al amin lañ koy tudde fa mu dëkk kon li muy waree mooy Ceddo ay valeur lañ yor ak ay qualité ak ay jikko yu baax mais nag Ceddo bu dugg ci lislaam ndax ab jullit moom moo gën ko du ab jullit te tey jii Sénégal kan moo fi nangoo doon doomi soxna kenn nekk ñàkk doon doomi yow doo doomi soxna kon yooyu ay wax la yoo xamante ni yaakaar na ay caaxaan féetewu kaw wax ji fi ma ko wax nañ ko yóbbu ca contexte boobu nit bu waxee bala ngaa dugg ca la mu wax wala nga di ca tontu da ngay dem déglu ji lépp mais doo ca dagg 25 secondes te defoon nañ ko ci PM président Ousmane Sonko bi mu naan am na ci ñoo xam sax nee nañ ba ma faloo da màggal du amati gàmmu du amati ñu dagg phrase boobu rek di ko jox kilifa diine yi ba kilifa diine yu bëree bëri gëm ne Ousmane Sonko daf ne bu falee day tere gàmmu day tere màggal te Ousmane Sonko waxul loolu daf ne am na ñoo xam ne nee nañ ba ma faloo kon nag kuy wax ne Cheikh Thioro moo wax nangam da ngay dem ci vidéo ba déglu ko lépp ba xam li Cheikh Thioro wax nga door koo contesté mais man mënumaa nekk doomi soxna pare di xas sama bopp ñu gis bi campagne bi man Sénégal sax jàpp naa ne ñëpp ay doomi soxna kan la fi jigéen jur ñu gis avant campagne bi di commencé le président Diomaye génn def benn sortie woote jàmm ci campagne bi ñuy dëgmal pour ñu am ay élection apaisée ñu gis na ci fan yi ci campagne bi gis nañ ay violence yu méttee métti yow nga nekk ab leader au niveau départemental ana ban message nga ciy joxe xam nga président Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence li mu def rek loolu la war a def ndax moom mu neex mu naqari mooy kilifa réew mi te loolu rek wane na léegi rupture am na kum neex ak kum naqari ndax liñ daan xam nag buñ tollee fii président bi nga xam ne moo fi nekk bëgg majorité di dugal loxoom bu baax a baax ci élection yi mais jamono yi élection di am président de la république mi ngi tukki di ànd ak ay ministres yoo xam ne dañ leen investir ci ay liste xam dañoo waroon a campagne di ànd ak ay ministres yoo xamante ni tey jiite nañ ay comité électoral kon loolu li muy signifié rek mooy rupture am na loolu moom kum neex ak kum naq rupture am na kon président de la république bu wootee jàmm jooju ci la ñëpp war a sukkandiku ci la ñëpp war a dox ci la ñëpp war a wax loolu la ñëpp war a jëfe mais nag jàmm du am fu dëgg amul ndax ku ci nekk xam na ne ñun Pastef ginnaaw bi ñu ne ci nguur gi la ñu nit mën a song di ci am ndam asama bi ñu nekkee ci nguur gi kon lii xew ñëpp gis nañ ko alhamdulilah nag ba département Mbacké loolu amu fi man mii rek barki dem bi ñu jógee commune ban lañ jóge woon am na fu ñu jóge woon bi ñu jógee commune bu Dendey Guy gi yaakaar na su ma jumul di ñëw dala nga ba waa APR seen sonorisation yi la yor te boobu ñun cortège bi ñu yor mën nañ leen a lekk laa mais ci oto bi lañ nekk di ma wax lu ñaaw yi booy bëggee résister man leen dugg leen seen oto ngeen dem ndax borom caq du xeex ak borom baatu neen te bu ñu fa wàccoon tey ji jàmmaar lu am li wóor mooy ñoom kenn du fa génn kon li may wax rek mooy jàmm nañ koy dox di ko wax te jàmm bokk na ci ngay wax yu rafet di ko jëfe ndax tey jii ñun ñii suñ kii quartier général bi fi mu nekk moo quartier général APR ñoo taqaloo mooy Modou Mbacké Bara Dolly donte sax moom mosuma gis quartier général lam tijji man ko moom fan lay dem man mosuma gis mu tijji doon daal taf na ay photo waaye dina fi may quartier général mais tey jii gisoo fa benn photo sax buñ prise wala ñu xoos ko photo mais boo fa demee gisoo fa benn photo buñ xoos wala ñu prise ko ndax ci démocratie lañ nekk mais nag ñoom bu ñuy politique yow sëñ Mbacké ci département bi la dëkk ci département bi rek au lieu que ñuy wax idée au lieu que ñuy wax bu ñu nekkee assemblée nationale lan la ñu war a def mais ku wooteel ñii yaa gën a bañ sëñ Touba
sëñ bi moo yooyu yu ko gën a dis amul nga xam ne bu ñu nee ba ci élection yi parce que gagné 99% ci commune bu Touba li ñuy wax mooy kon Touba ay murid yeewuñu fi te fii ay sët sëñ Touba ñooy woote Pastef ay seex yi sëñ Touba ñooy woote Pastef ñooñu ñëpp nga lem leen ci saak ne ku ci woote kii gëmoo sëñ Touba te loolu lépp yow li nga war a mooy bëgg a dellu assemblée nationale xam nga la nekk assemblée nationale ndax yow assemblée nationale diir nga fay nekk mosoo faa nekk askan wi sa bopp nga fa nekk loon yow noonu dellu assemblée nationale jaral na la yow sax nga ne koo wootee liste bu mu bokkul contre nga sëñ Touba non wax ji egg borom daf wax ji egg foofu sax laa jëmandi woon kon jàpp naa li des mooy ndax honorable nga baal ma rek bala ngay daan foofu fii Mor doon dugg sànq laa bëgg na ñëw mooy ñu gis honorable Cheikh Abdou Bara Dolly def benn sortie te ñëpp nee nañ sa waay la ñëpp ñi ma ciy waxal ñëpp dañ na ma sa waay la waaye ñu gis ko ci sortie yi actuellement ni muy tamee Ousmane Sonko lan moo xew ci diggante bi. Cheikh Abdou du sama waay sama mag la Cheikh Abdou sama xalifa la su ma ko fekkoon fii mu toog su ma yore sama addiya dama koy jox su ma koy nuyu damay su jot loolu Sëñ Tuubaa moo ñu boole bu passé politique lépp jeex Sëñ Tuubaa moo ma gënal lépp mais bu fekkente ni am naa leçon de morale yu ma ko war a jox mooy na yemale yëf yi ci cadre politique ndax après politique gisante day am te nag ku ci wax muy jàpp rek mais mooy muy yëkkati déplacé wul trop te tey jii bu ko yëkkatee ba dugg këram xam naa bu dee am na doom ju toll ne man wala rakk ju toll ne man dee ko sëñ bi kàddu yi waroo ko yëkkati ndax na ko yemale ci cadre politique te li gën a bon nag mooy àdduna bépp dem ba jàppale ab comédien say wax amul crédibilité man mii di wax ak yow saaga nañ ma ensemble ndax moom ndax ay nit ñoo jóg traité ko ne ko doo sët sëñ Touba ma ne kii ku ko génn ci sët sëñ Touba yi sëñ Touba amatul sët ndax sëñ Abdou Khadir maamam mook sëñ Mor Anta Sali ñoo bokk ndey ak baay sëñ Mbàkke soxna gis nga nu mu mel kon kooku ku xamul yoonu murid ni mu configuré wu ku xamul yoonu murid ni mu bindoo yow yaay génn kii fii génn kii fii ndax malheureusement Touba dafa bëri ay gan am na ñoo xam ne xamuñ dara ci dëkk bi mais surtout sëñ Mor soxna kooku ku naan bokkut sëñ Touba xamoo dara lan mooy dara ci sëñ Touba kon moom bu fekkee dafa yor jikkoy boppam nañ ko koy xasal Cheikh Abdou en tant que Cheikh Abdou ndax bëri na ay mbokkam yoo xamante ni ay nitu yàlla lañ jàng alxuraan jàng lañ xam boo duggee ci famille Cheikh Abdou tooñ nga mbokk yëpp tooñ nga famille Sëñ Abdou Dia Douyer yëpp kon bu la Cheikh Abdou attaqué al Cheikh Abdou te bàyyi famille kër Sëñ Abdou Dia Douyer man foofu laa waxe mais nag ku ci nekk xam ne wax yi mu wax jamono ji amul kenn ku siree ku tromb vidéo Cheikh Abdou di ko seetaan ñu gis ne juróom ngeen woon ci législature 14e législature bi ñenn ñi yéen ak ñoom bokku leen woon gëm-gëm politique tey ngeen formé benn équipe boo xam ne que yéen ñëpp yéen a bokk nekk Pastef ñu gis ci recensement ANDS bu mujj bi département bu Mbacké taxawaay bi ma am rawatina commune bu Touba ñu gis ne que ni manquement yu bëri am na Touba rawatina wàllum éducation santé transport wax nga ko sànq sa biiri kàddu lan mooy combat bi nga xam ne que ni moom la équipe bi nga xam ne moom nga nekk ci bopp bi jiite fas yéene teg ci juróomi at yi ñu dëgmal xam nga man dama ko wax barkaat dem dama ne dama dugg ci politique 2015 nekk coordonnateur Pastef 2017 kon su yàlla dogalee ma politique 2017 ñu yóbbu Ousmane Sonko def ko député ci Pili-Forest dem campagne 2019 jël 3e ñëwaat campagne locale 2022 jël nit jox ko conseil départemental ñëwaat législatif am 5 députés jéewaat fa ñëwaat présidentiel fal président de la république loolu lépp ñu ngi dugg ci terrain bi ñu ngi xam kon li ñu desee rek mooy bu ñu demaatee ba 2029 ndax fii ak 2029 benn élection moo fi amaat muy élection locale élection locale moom affaire gox la ku ci nekk gox bi ñoo lay wóolu fal la mais bu ñu demaatoon ba présidentiel Cheikh Thioro lay tax mu jógaat di campagne ci dëkk yi mooy gouvernement bii mu fal dañ te acte yu wér a wér a wér ci dëkk yooyu mu doon faa demaat waaw ndax man politique bugguma ko defee ni ko sama mag ñi di defee mooy politique ba sa mandat di waaj jeex nga jënd juróomi machine wala yóbbu ci dëkk fekk dëkk booba seen jafe-jafe 1960 ba léegi moo fa nekk loolu fas yéene ko man kay li ma man député en tant am na lu ma man sama salaire am na lu ma ci yàlla gannaaw li may dunde am na ci loo xam ne mën naa ko fell bokk ko askan wi mais liñ may xaare du loolu liñ may xaare mooy budget bii nga xamante ni Sénégal lañ ko votel département Mbacké bokk ci Sénégal ñuy jël budget bi yëpp concentré wu ko ci Dakar rek loolu la ñu war a xeex ba département Mbacké li mu am ci budget bi ñu delloo ko buñ ko delloo rek dinañu permettre jafe-jafe yi ñuy wax te nga xam ne mooy ñeenti jafe-jafe ndax ñeenti jafe-jafe yi buñ ko réglé le département bi réglé nañ jafe-jafe yëpp muy problème mu yoon problème mu fajukaay problème mu ndox problème mu emploi buñ ko réglé wuñ jafe-jafe département Mbacké loolu nag Ousmane Sonko li ma koy bëgg ndax bëgg nit mënut a weesu. kon loolu day dugg ci xas yu ma dégg nga taxaw xas ko ni ko sa maam yi doon defee nga ne Ousmane Sonko su waree Touba moom ma bàyyi ko. xam nga lu déedéet Ousmane Sonko bu waree Touba su ma ko wax ndax xam naa ki ma àndal ndax Ousmane Sonko du politicien moom mbir mi jaamu yàlla la ko def moom jiite Sénégal yëpp ak jiite Mbacké Bari la yemale ndax du ma doon waa Bambey séeréer dama naan jiite Sénégal yëpp jiite Mbacké Bari la yemale moom nekk président de la République teewu ko nelaw moo tax sax yàlla ndax yàlla tout le temps li nga gën a bëgg du la ko may sa morom la koy may li naan ku wàcc sa bopp yàlla yëkkati la mais ku yëkkati sa bopp yàlla wàcc la Ousmane Sonko boo gisee Sénégalais yi amuñ ci moom sago c'est la première fois ci histoire politique Sénégal nga gis kuy meeting ba 2 heures du matin nit ñi di la xaar buy wax weñ sax mën naa toog ci bopp nit ñi te du naaw loolu njabarul nit ñi en réalité
mais dafa fekk ni dafa jaamu yàlla ci politique kon xam naa ne man du war waa Touba du war waa département Mbacké mais dama ne la li ma koy bëgg waa département Mbacké ñoo ma ko gënal li ma koy bëgg waa Touba ñoo ma ko gënal ndax doon na yomb loolu nag fi ma toll ci Pastef ak rôle bi ma joué ci combat bi liste laa def jotee ma dem la nga amantu liste nationale te liste nationale bu Ousmane Sonko jàllee ak jigéen jàll amul ku ma ëpp crédibilité nekk 3e position su ma ko bëggoon kon su ma ñëwee ci département bi dama bëgg am crédibilité bu ma déggee assemblée nationale di wax ñu xam ne département bi moo ma yónni ndax man Ousmane Sonko ak Diomaye bu ñu defaroon Sénégal yëpp te defaruñu département Mbacké du ma am satisfaction ndax nag combat bi département Mbacké duñ ci mbubb ak tubay mais caaye lañ ci caaye ju rëy sax ndax bu waxtu jàpp jotee ñoom ñoo ci ëpp ay détenu politique ba waxtu rey jotee ñi ci rey bëri na lool kon jàpp naa ne loolu li ñu leen mën a satisfaire du donte war nañu am ay nomination ndax am na ay nit ñu jàng ñu fi nekk donte war nañu am ay ministre président de la république sax gëm naa ne war naa génn département Mbacké mais nag li ñu amee satisfaction dëgg mooy bu seen mandat di jaax ñu ne def nañ fi loo xamante ni benn président de la république mosu ko fee def. sëñ bi yaa ngi ne rupture am mais ñu dégg le premier ministre di wax Ziguinchor ci meeting bi doon def di menacé nekk problème mu Casamance ak Joal yi mel ni Madiambal Bougane ne ko doo procureur doo juge bay mandat di non ñaari ñooñu moom waxuma seen wax xam nga dafa am siise yoo xamante ni Mor Mbaye sensible koo xamante ni képp ku ci wax waroo nelaw te procureur jàpp la man foofu sax damay yedd procureur de la république ndax loo xamante ni ay junni ñoo ci faatu am ñoo xam ne ñoo ci ñàkk seen loxo siise yu mel noonu ñun ñëpp dañoo war a maase nekk benn xeex ko pour mu jóge fi définitivement kon loolu bu ci président de la république waxee premier ministre dellu baa mu waat kàddu yooyu loolu li ñu waroon def mooy nga far fii nga far fee nga applaudir ko te gunge ko non loolu weesu la nekk cëram ndax ñi ci wax ñëpp dañ ko ci laalaay dañuy wane ne moom li mu nekk doomu Casamance moo tax fas yéene wu rébellion bi jeex te président de la république muy premier ministre am Ousmane Sonko li wóor mooy bu doon ndax tey jii am na ay leaders yoo xamante ni du mën a ñoo gën a dëkk Casamance mais ñoo gënoon a revendiquer ne doomu Casamance lañ Robert Sagna nekk na fi candidat présidentiel Casamance sax daw ko gañe Ablaye Baldé nekk na fi candidat Casamance sax daw ko gañe Ousmane Sonko mooy seul doomu Casamance boo xamante ni nekk na ab leader politique Casamance di ko woteel kon Sénégal nii ñu ko bëgg a tëgg demewul noonu ñun bu doon affaire Casamance ak affaire ay nangam duñu wote Ousmane Sonko ndax am nañ ay doomu yoo xamante ni Ousmane Sonko gën leen a jàng daqu leen dara mais njub gi nekk ci Ousmane Sonko dafa néewul ñoom moo tax ànd ak Ousmane Sonko bàyyi leen kon il faut que Sénégal nag siise yoo xamante ni bu ko nit dee tudd te yow li tax mu koy wax du dara dul jéem a yóbbu réew mi en chaos jéem a déstabiliser réew mi loolu dafa jar ñëpp maase xeex ak moom pour ne ko lii doo ko fi defe man de gëm naa ne sax dañoo war a woote pétition ne siise yi moom ku ci wax dañu laa war a jàpp. ah non weesu naa ci d'accord. waaw mais ginnaaw loolu sëñ bi itam am nañ benn France bu ñu gis mu ne ci réclame nañ Pastef lañ bokk nee nañ sëñ bi daal moom démarche solitaire lay def ñu lay critiquer parfois di def loolu lan nga leen tontu. waaw déedéet xam nga man bu dee question yooyu li tax du ma ci sawar di dugg ndax man damaa gëm ni benn adversaire la am muy waa ñi fi nekkoon yàq réew mi rey suñuy doom tëj suñuy rakk su fekkee de nag nit day revendiquer Pastef mu neex ko mu naqari ko sama njaboot lañ bokk bu dee dañu dëkk ci Touba kër nag liñ naan bëñ ak làmmiñ dëkk sax mais léeg-léeg dañuy laale man sama responsabilité mooy ma jéem a téye kër gi mais nag ak ginnaaw am na commune yoo xam ne 1000 personnes fay dëkk sax te day am problème asamaan commune boo xam ne moo ëpp popularité ci Sénégal buñu ne benn coordinateur la am ñëpp mënuñu am satisfaction ci man mënul nekk bu fekkente ni yàlla amu ko yonent bi amu ko Sëñ Tuubaa amu ko Ousmane Sonko mis amu ko man nan naa koy amee kon kay li am solo rek mooy man ndax principe yi lal parti bi ndax Pastef du parti dictature Pastef ay texte moo ko lal képp koo xam ne da ngaa jiite Pastef booy def lu yoon am nañ administrateur de parti administrateur boo ko bindee ni ko diw mi li muy def day violer charte parti bi administrateur bi dina ma rappel à ordre ndax man sax en dehors de coordinateur Pastef de commune bu Touba dama am kilifa muy dañ koo yoral Sénégal yi ndax tey jii ku ci mel ne Philbert Sambou Didier Badji il faut que Sénégal yi xam lan moo leen réer ak ñan ñoo leen réeral François Mancabou il faut que Sénégal yi xam lan moo ko réeral Bara Sow mii dëkk Touba Bara bi ñu koy denc man demoon naa ci armée gis baayam gis yaayam xam naa bu baax a baax dañu doon dund ak yeneen ak yeneen ndax ku lim juum ku ci mel ne Cheikh Diop xam nga projet bi ñun dañoo placé wu pour wax ci ndax première nit bi ñu ci njëkk a rey ba kiñ ci mujjee rey lépp ñu ngi ci biir projet bi muy Mariama Sagna mooy rente ba léegi feeñu ko ba kiñ mujjee rey lépp ñu ngi ci biir projet bi ñun ñii lenn rek lañ ñu deful te yàlla moo dogaloon ne duñ ci dee mais lépp lu ci nit def ba dee ñun def nañ ñu ko fi yéen a ngi woon ci département bi dégg nga li ñu wax ñun fi amuñ fi adversaire politique ay ennemis lañ fi am fii nii département Mbacké muy man muy ñoom Abdou Diakhaté Saliou muy ñoom Biram muy ñoom ñi nekk ci coordination Pastef yëpp amuñ fi adversaire ay ennemis politique lañ ennemi te loolu dañ leen comprendre ndax ñoom ñoo fi nekk 80 ans di politique mosuñu fee dégg dara histoire politique Sénégal
département bi li fi gone Pastef fii def dootu fi amati loolu c'est fini jomm na ndax pour nga mën koo def il faut que di nga am ngor gi di nga am engagement bi di nga am détermination. da ngay dem ci nit am maire nga dem ba wax mu fecc la mu Ousmane Sonko ne la xanaa kii kon fii amatul visite de proximité loolu la yàlla dogal Ousmane Sonko moo ne ci xolu ndaw ñi moo ne ci xolu mag ñi moo ne ci xolu maire ñi moo ne ci xolu lépp kon comité électoral bu ñu defee innovation ren innovation bi mooy d'ailleurs maa ngi leen ci invité yéen ñëpp presse bi ay panel lañ def ren invité secteur yëpp ci Touba di fa wax di fa décortiquer référentiel terme 2050 bi di ci waxtaan démb rek ñu ngi dalal commerçant Touba yi ak ñi nga xam dañuy yëngu ci wàllu industrie yu mel noonu yëpp waxtaan ba ci gerte gi li nga xamante ni ren président de la république ak premier ministre jox nañ ci ndigal déjà Sonacos bi ndax Sonacos ku ci nekk xam ne daanaka autour woon mais amatul Sénégal ndax usines yi ëppoon doole yëpp tëj na bu Ziguinchor tëjoon na bu Louga tëjoon na bu Diourbel parce que amatul woon doole Sonacos daaw li ñu jënd ci gerte lépp matul 4 milliards kon ren bu ñu nee premier ministre jox na ndigal ministre des finances mu subventionné Sonacos lu mat 100 et quelques milliards pour ñu jënd gerte ba benn doomu gerte dootul génn Sénégal dem Siin loolu innovation rupture la ñiy laaj rupture loolu rupture am na ci kon loolu bu amee te njaayum gerte nag Ousmane Sonko xëy na sax man bu dee day meeting bi muy def Mbàkke bëgg naa mu taxaw ci ndax fii mooy marché gerte bi gën a mag ci Sénégal marché gerte bi gën a mag ci Sénégal Gare Ndaw la nekk kon Touba il faut que ñu xam ne xëy na ay toolu yu rëy amu fi ñu bàyyi gerte mais nag ku bàyyi gerte ci Sénégal bu ñoree xel ci commercialisation bi Touba lay nekk kon foofu buy Ousmane Sonko di ñëw na ko bàyyi waale xel te it métier mi nga xamante ni boo ëpp lu mu fekkee emploi su ma juumul usines yooyu la ndax jigéen ñi fa lay nekk di xooli gerte yu mel noonu kon daal li ñuy wax mooy comité électoral panel yooyu ñuy def dinañ ko continuer dinañ dalal secteur yi nekk Touba yëpp fan yi di ñëw su ma juumul dinañ dalal daara alxuraan yi wax modernisation daara bi nga xam ne bu dee am na projet bu Macky Sall defoon bu am solo projet boobu la waaw ak école bi mënu ñaar lañ boole effectivement ndax kenn wuru leen tàggale kon bu dee am na programme boo xamante ni man bokk na ci programme yi mu gën a naw ci gouvernement Abdoulaye Wade mooy modernisation daara mais malheureusement amul suivi te dañ ko politiser ndax mënuñ ne dañuy moderniser daara yi Touba mooy dëkk bi ëpp ay daara ci Sénégal Touba mënoo fay laal benn daara buñ moderniser benn la fi dégg eggul enseignant yi ñu dañ leen rek enseignant coranique yi ñu dañ leen recruter gisoo fi benn Touba doo fi gis ñu bénéficier wu ci kon bu fekkee ñoom dañ ci def ay panel éviter leen il faut que ñu waxtaan ci kon daal pour mu bañ a guddal te damaa war a campagne yi foofu laa ne woon naa fi daal samay kàddu